وبشروا ومن العبادة أكثروا وبكل خير بادروا تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه أن تنم الخاسر هو من حرم من كثرة الحسنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokk yi nu jàkkaarloo ci seen bi di Xam Sa Diine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu. mbokk yi ñu ngi ci weeru sell wi di weeru koor ci la ñu dellusiwaat ak yéen rek ci waxtaan yi ñuy ànd ak yéen ci bés bu nekk. tey jii di suñu jotaayu juróom-ñeenteel ñuy waxtaanee loolu nga xam ne moo di aqsaamu sawmi wa xikmatihi te mooy xaaji koor ak it xereñ yi nga xamante ne nii yàlla def na ko ci weeru koor. xam nga ne koor ay xaaj la, am na koor goo xam ne koor gu war la ci sharia di farata, am koor goo xam ne koor gu war la waaye nag dafay am lu koy sabab mooy tax mu war, am koor goo xam ne koor gu ñu tere la xataa sax ba ci koor gu ñu xaraamal ak koor gu ñu sopp. kon yanqasimu sawmu bi itibaari kawnihi ma'muuran aw manhiyan anhu sar'an. koor dana xaajale ko ci ñaari xaaj, mooy koor gi ñu digle ci sharia ak koor gi ñu tere. te sawmul waajib wa huwa ala xismayni, koor gi nga xam ne dañ koo sartal nag googu ñaari xaaj la. waajibun bi asli sar'i ay bi xayri sababin minal mukaf wa huwa sawmu sahru ramadan. na koor goo xam ne dañu ko farataal ci jaam bi te amul benn sart wala amul lenn lu ko waral, yàlla moo ko farataal ci jaam bi war koo def, loolu mooy koor weeru koor. kon sawmu sahru ramadan fardun waajibun ala kulli muslimin mukallafin baalixin aqilin. woor weeru koor farata la ci bépp jullit boo xam ne majeur na te am xel te amul benn ngànt. loolu mooy sawmu shar'i al waajib. am na beneen koor boo xam ne sawmul waajib lay doon waaye bi sababin minal mukallaf wa huwa sawmu nadari wal kafaarati wal xadaa'i. am na geneen koor goo xam ne koor gu war la waaye nag dafa am lu tax mu war, mooy koorug nizar. nit ki kat moo nisaroon ne man kat nangam bu ma ko yàlla defalee danaa war nangami fan jaamoo ko yàlla. yàlla dogal mu egg ca loola, yàlla defal ko la mu doon ñaan, kon nag la mu nisaroon ci suñu borom subhaanahu wa taala daf koy matal. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nisar ci yàlla mbir nanga ko matale. nisar nag moo di ak jaamu yàlla nga nisar ko. par exemple nga ne man de bu ma yàlla defaloon sama examen bii ma jàll ci danaa war ñetti fan ngir jaamoo ko yàlla. wala nga ne man de bu ma yàlla dogaloon ma am doom bu góor
danaa woor ñetti fan ngir jaamoo ko yàlla wala lu mu mën di doon daal nit ki nisar ko ne bu mu ko yàlla defalee danaa woor ngir jaamoo ko yàlla yàlla defal ko loola googa koor la ñuy tudde sawmu nizari da ngay woor ngir egg engagement bu mu jëloon diggante ak boroomam beneen ba ca des mooy sawmu kafaara mooy wooru kafaara nag mooy nit ki nga xam ne nii dafa giñoon ci dara war a delluwaat gannaaw ci giñam su boobaa dañ koy digal mu woor ñetti fan wala ki nga xamante ne nii dafa zihaaroon ak soxnaam zihaar mooy nga wax sa soxna su ma la naratee xam tudd sa waajur bu jigéen su boobaa boo waree dellu gannaaw ci loola nga waxoon da ngay woor comme na ngay kafaara ñaari weer yu tegalu wala la nga lay al juróom benn fukki miskin wala nga goreel ab jaam loolu mooy kafaara wala nga doggoon ci weeru koor te tey ko kon loola mooy kafaara geneen koor ga nga xam ne itam sawmul waajib la waaye muy nekk ci loo xam ne dafa am lu ko waral mooy sawmul xadaa i koor goo xam ne danga koy fay borloo boo amee woon ci weeru koor ga nga war koo fay kon xeeti koor yooyu mooy koor yi war gële yàlla la ko teg nga war koo def gële nag yaa ko nisaroon wala muy bor boo xam ne danga ko war a fay yooyu yëpp dafa war waaye mu am koor goo xam ne moom la ñuy tudde sawmul mustahab mooy sawmu tatawoo koor ak coobare wu itam dañ koy sopp waaye boobu itam xismaani ñaari xaaj la sawmu tatawoo yi mutla wa huwa ma jaa fi nusuusi xayri mu xayadi zaman muayyani mooy koor goo xam ne nii yow yaa ko décider rek bëgg koo def ko waaye du am benn jamono buñ ko tënk dangaa xëy rek bëgg a woor nga ne tey kat damay woor ngir yàlla wala suba damay woor ngir yàlla wala bés sàngam damay woor ngir yàlla booga koor yaa ko coobare sa jaamu yàlla ci sa bopp su boobaa loole dañ koy sopp ndax fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu ku coobare wu ci sa bopp lu baax loola moom yàlla subhaanahu wa taala la koy fay kon mooy koor gi nga coobare waaye nag benn bés bu ñu ràññee boo xam ne dañ ko wutal mu am geneen koor gu ñu sopp nag goo xam ne dafa am jamono ji ñu ko jagleel comme bésub arafa ci ki ajiwut Makka dañoo sopp lool mu woor ko loola moom ca bésub arafa la mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski dañ koo sopp waaye dafa am bés booba lañ koo sopp lool waaye ba léegi itam Asura muy tamxarit Asura boobu itam dañ caa sopp ko woor ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon woor saa yu ñëwoon Tasu'a boobu itam dañ koo sopp ndax mooy bés bi jiitu Asura ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mébatoon ne bu dellusee bu ko fi fekkee dana ko woor waaye bésu altine bu nekk ak bésu alxames bu nekk itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon woor kon koor googu itam dañu ko sopp ci ki ko mën waaye weer wu nekk itam ñetti fan nga woor ko ci te mooy fukkeel ak ñett fukkeel ak ñeent fukkeel ak juróom ñeenti fan yooyu itam dañu ko sopp ci weer wu nekk kon loolu itam kooru sunna la waaye nag dafa am ay waxtu wala ay bés yu ñu ko jagleel yàlla nag moom da ngaa am yëg ne dama war a woor rek nga woor loolu moom jagleeluñu ko benn waxtu waaye ba tey mu am koor goo xam ne nag moom la ñuy tuddee sawmul manhi inda shar'i mooy koor gu ñu tere ci sharia am na koor goo xam ne nag moom sharia da koy tere loola mooy moom itam ñaari xaaj la sawmul muharram koor goo xam ne dañu ko araamal ak koor goo xam ne dañu ko sib kon koor gi ñu tere ñaari façon la am na bopp dafa xaraam ci boppam tifaaxan am na boo xam ne nag dañ ko sib kañ la xaraama woor mooy iidayni yawmul iidayni mooy bésu tabaski ak bésu korite ñaari bés yooyu moom dafa xaraam ci nit ki woor ko bu fekkee yow tey mooy sa tabaski wala tey mooy sa korite
waxuñu nag ne waa dëkk sàngam tey la ñuy wori waaye yow sa waa dëkk woriwuñu tey wala waa dëkk sàngam tey la ñuy tabaski fekk yow sa waa dëkk tabaskiwuñu ci bés boobu sa waa réew laay bëgg a wax kon loola yow du sa bés ndax yawmu sawmikum wa yawmul iidi yawmu iidikum bésub koor mooy bés bi ngeen di woor yéen waaye bés bi ngeen di woor itam mooy seen bésub wori ndax dafa am ixtilaaful mataali am maanaam ñen ñu nekk dafa am bés ba nga xamante ne nii ca la weer wa feeñ ca ñoom ca réew moomu ca woor ga waaye ca la feeñ itam ca korite ga waaye daal ala kulli xaalin bés bi nga xam ne daal Sénégal ci la ñuy wor yow nga yàpp ne tey la korite su boobaa day xaraam nga woor wala nga jàpp ne tey la tabaski day xaraam nga woor loolu mooy koor gu ñu xaraamal geneen nga ca des nag muy koor gu ñu sib moom mooy misla sawmu yawmil arafa lil xaaj mooy bésub arafa ci ki nga xam ne dafay aji màkk waxoon nañu la arafa dañ koo sopp lool ci wóor ko ki nga xam ne ajiwul màkk ki nga xam ne moom mu ngi këram toog ajiwul màkk ci juróom-ñeenteel boobu dañoo sopp mu woor ko waaye ki nga xam ne nag dafay def aji nga xam ne bés boobee lay taxaw arafa war faa yandu moom dañuy sibb ci moom mu woor kooram nag eggul ci xaraam waaye dañ koy sibb eggul ci nag koorub tabaski wala koorub korite kooku moom day xaraam waaye bu dee jii dañ koy sibb nit ki noonu itam jigéen ji gis baax kooku itam koor dafay xaraam ci moom su ko defee koor nag am ay xikma yoo xamante ne nii moo tax yàlla def ko comme ni mu amee ci jaamu yàlla yépp ndax yàlla saa yu dogalee ak jaamu yàlla ci jullit yi rek jaamu yàlla googu am na xikma bu tax boo xam ne nii mu nga ca biir mooy xikmatul baatiniya mu am ci jaamu yàlla yépp koor bokk na ca xikma ba dafa lay indi ci muñ ndax saa yoo wooree rek ba ngoon lekkoo naanoo mën ngaa muñ ndax gis nga sa lekk gis nga sa naan nga bàyyi ko fi lekkoo naanoo kon muñ nga waaye dana la xëcc itam ci ragal yàlla wasilatun xaqiqatun ila taqwa ndax ragal yàlla moo tax nga bañ a lekk moo tax nga bañ a naan waaye bu fekkoonte ne ragaloo yàlla kon moos am nga moyen boo am foo dugg lekk wala nga naan waaye ginnaaw defoo loolu rek kon ragal yàlla la kon xëcc na la jëm ci ragal yàlla waaye koor itam dana la xëcc yombalal la nga yëg li nga xamante ne moo di xéewali yàlla yi al isaaru bi ni'matillaahi ndax saa yoo wooree yandoo xiif yandoo mat bés boo demee bay dog ci jamono jooju ngay doge boo naanee di nga xam dëgg ndekete mar naan dara melut waaye boo lekkee itam di nga yëg ne ndekete xiif ba pare lekk dara melut waaye nag bu fekkonte ne nii yow yaa ngi dem rek soo xiifee lekk soo maree naan doo am yëg-yëgu xiif doo am yëg-yëgu mar loolu mooy tax bànneexu lekk ak bànneexu naan doo ko am mu mel ni rek wér saa yu wér di dem rek doo xam dëgg li nga xam ne mooy feebar dëgg waaye doo xam valeuru wér waaye bés boo wéradee nag ci ngay door a xam valeuru wér moo tax ñi seen xam-xam wér nekk màcc ci wàllu wér-gu-yaram ñuy wax ne wér am mbaxana la ci boppi ñi feebar am mbaxana la ci seen bopp ci ñi wér boppi ñi wér waaye ñi feebar rek ñoo koy xam ñoo koy yëg kon saa yoo wéree du rek wéradee rek ci ngay xam dëgg valeuru wér waaye nit ki noonu itam soo xiifee ba lekk ci ngay xam valeuru lekk soo maree ba naan ci ngay xam valeuru naan su ko defee nag foofu nag danga fi war a yëg bu baax a baax xéewal yi nga xam ne yàlla defal na la ko tey jii bu la yàlla xañoon loo lekk ba faw wala mu xañ la ko ba faw wala mu xañ la loo lekk ñetti fan wala loo naan ñetti fan te pourtant am na ñu mu ko xañ
pourtant am na ñoo xamante danañ am ñetti fan duñu lekk wala duñu naan te wooruñu lu ko waral mooy dañu ko amul. kon nag yow jamono jooju war nga fii yëg bu baax a baax xéewali yàlla waaye war ngaa mën a itam nag profitoo ci diggante boobu nga sant fi yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne moo la xéewalu yaatu yi ba nga mën a lekk mën a naan kon ci koor danañu fi yëge loolu nga xam ne mooy xéewali yàlla waaye ci koor itam danañ ci muccee ci saytaane wa bi sawmi yahtaru a saytaane ndax xam nga ne saytaane nag ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne yajri fi jismi majra dammi dafay daw ci yaramu doomu aadama comme ni deret di dawee ci yaramu doomu aadama saa yoo wooree nag xiif deret ji fi mu doon jaar ay yoonam dafay xat su xatee nag yoone saytaane xat loolu mooy saa yoo wooree rek yow sa bànneex dafay wàññeeku sa mpo day wàññeeku say caaxaan day wàññeeku te saytaane ma ngi doon ànd ak yow ci bànneex ma ngi doon ànd ak yow ci am po ma ngi doon ànd ak yow ci ay caaxaan kon saa yoo wooree rek not nga saytaane waaye saa yoo wooree itam nag yaa ngi ubbi buntu wér ndax yéen bi nee na soomu tasixoo woor leen ngeen wér kon mbokk yi koor bu du doon ndigalal yàlla sax waaye lii nga ci mën a amee rek jaar na nit ki jamono junne muy woor rawatina nag ba nga xam ne yàlla moo la ko digal te digg la ca kon mu mel ni mbokk yi egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg mata dëgg doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان أقبل أبشر ومن العبادة أكثر وبكل خير بادر تتضاعف البركات. رمضان أقبل فاغتنم إياك فيه أن تنم الخاسر هو من حرم من كثرة الحسنات.